di leen jox seen wàccuwaay encore de plus di leen jaajëfal yéen ñëpp gars yi nga xamante ne ñu ngi suivre Commando Baye live direct di bég ci yéen di kontaan ci yéen comme j'ai l'habitude de le dire dans mes panels dans mes live tey nag maa leen joxoon rendez-vous 22h30 il est 23h02 actuellement di leen wax encore de plus ngeen partager maximum le live parce que tey dinañ décortiquer jàngat càmbar li nga xamante ne mooy discours Ousmane Sonko bi mooy démb sortie bi nga xamante ne def na ko étape par étape pièce par pièce ñu càmbar ci lu bëri parce que am na lu bëri lu ma leen ci war a wax loo xamante ne amaana yéen comprendre leen dëggantaan li nga xamante ne moom la Sonko bugg a wax ak sénégalais yi ak yéen patriotes yi balaa dara xew nag bëgg naa ku dugg ci live bi rek nga partagé tey nag discours bi laay tàmbalee mujjee géopolitique tey mbiru Sonko laay tàmbalee mujjee géopolitique deuxième partie et c'est hyper important pour ngeen xamee ko noonu pour ñi nga xamante ne aussi ñu ngi suivre Commando Baye tey moom première analyse bi may def mooy décryptage bi ba pare après ñu doog a mujjee li nga xamante ne mooy géopolitique balaa dara xew nag bëgg naa ngeen partager maximum le live ñu ñëw ci càmbar discours bi jàngat discours bi analyse discours bi cat be cat bopp be bopp balaa dara xew avant tout merci à tous mes followers merci à tous mes abonnés ñi nga xamante ne ñu ngi doon xaar tey Commando Baye ci analyse décryptage li nga xamante ne mooy sortie démb Ousmane s'il vous plaît partagez leen s'il vous plaît à chaque fois dama bëgg li may wax nii ku ko mën a enregistré nga enregistré ku ko mën a téye nga téye ku ko mën a téléchargé nga téléchargé parce que fa lañ jëm ci les jours qui viennent les heures qui viennent parce que heure bi jot na peut-être chronique ak décryptage ak jàngat yi nga xamante ne Commando Baye da koy wax c'est un peu différent par rapport ak yéen li ngeen bëgg a dégg wala peut-être yenn chroniqueurs yi li ñu leen di wax du bokk mën naa du question bàkku du question leneen mais je suis le seul chroniqueur bi leen di wax di jaar ci digg bi wax leen li xew wax leen fu Diomaye jëm wax leen fu Sonko jëm man duma fi nekk sax di leen wax ne que di layam parce que xam naa fu ñu jëm xam naa aussi pourquoi Sonko génn démb du hasard te duma waxantu j'ai l'habitude de dire nekkuma France nekkuma États-Unis maa ngi Sénégal te li ma leen di wax nii ma bëgg ngeen déglu ma bu baax encore de plus ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax li ma leen bëgg a wax nii pourquoi Sonko génn démb lan moo fi jar Sonko génn démb ak lan moo waral Sonko génn démb ak fu ñu jëm ak Sonko lan la bëgg a wax ak askanu Sénégal ak yéen patriote parce que c'est pas xam nga booy jàngat benn biir temps bi mu génn waxtu bi heure bi c'est hyper important le moment et c'est très important impact bi ak cible bi ak li nga xamante ne moo wax na ko lan moo nekk cible am Ousmane Sonko luy cible am d'abord ak lan la bëgg a wax ak yéen c'est hyper important pour ngeen xam ko pour nga jàngat pour nga def décryptage analyse géopolitique ci nit kii di génn di wax lan mooy cible am est-ce que yéen patriotes yéenay cible am oui am na fu ngeen nekkee cible am ndax opinion internationale lobby ñooy cible am na fu lobby nekkee cible am ndax gouvernement bi cible am na fu gouvernement bi nekkee cible am ndax kër diine yi cible am na fu kër diine yi nekkee cible am kon Sonko démb 4 cibles la doon waxal 4 parties la doon waxal ci sortie bi en primo kan ak kan la doon waxal ma bëgg ngeen déglu ma étape par étape ma expliquer leen ñu càmbar ñu analyser ñu jàngat li nga xamante ne mooy sorti Ousmane Sonko démb li ne Sénégal merci pour les cadeaux gars yi partagez les live s'il vous plaît tapotez et partagez le live d'abord démb waxoon naa leen ko man leen tey dinaa leen may live spécial live pour analyser décryptage jàngat discours Ousmane Sonko
sama avant dernière live bi ma fi defoon joxe woon naa fi benn information ma ne leen balaa fin septembre loxo dina dar gémmiñ ak guñ fin septembre balaa fin septembre loxo dina dar gémmiñ ak guñ fin septembre lii première partie la ci li war a am ci mois de septembre sorti Sonko première partie premier événement la pour fu ñu jëm premier événement ci lu war a am pour fu ñu jëm d'abord ma ne leen réew mi dafa toll ci l'heure est grave ma ne leen Sénégal moo nekk ci guddi gu bët setam xam nga Sénégalais dañuy xaar bi xët ne jonn ñu ne déet xalaatuma ko woon wala déet lii warta nekk wala déet lii fooguma ko woon man nekkuma ci détail yooyu parce que ñun yàlla dafa def on est à longueur d'avance tey bu ngeen nekkee ci lundi jàpp leen ne commando Baye man maa ngi vendredi te pourtant yéen a ngi ci lundi man vendredi laay dund instant yi loolu mooy longueur d'avance ci lii war a ñëw géostratégie ak géopolitique gars yi partagez les lives s'il vous plaît on signale le live donnez des cadeaux des fleurs et des cœurs parce que analyse bi may def jàngat bi may def ça va vous servir surtout les patriotes mais surtout les sénégalais yi nga xamante ne bëgg nañ dégg mais bëgg nañ aussi réew mi xam suba lan moo nar a nekk ëllëgu Sénégal Ousmane Sonko daa mu wax lu am solo ci fin bi lay tàmbalee sax parce que lépp liy waral sortie bi ci fin discours Sonko bi moo gën a am solo c'est hyper important li ma leen di wax parce que sortie bi Sonko da ko juutal li mu tëjee loolu la waroon a jiital wala def ko ci digg bi mais li mu tëjee loolu la terminé stratégie de communication parce que ñëpp a doon xaar li mu tëjee ci li mu mujjee wax loolu ci digg bi la ko waroon def wala da ko waroon tëjee mais loolu la doon ñëpp doon xaar ci li mu mujjee wax parce que yéen ñëpp xam ngeen que ne réewu Sénégal gu ñu nekk nii jamono ji l'heure est vraiment grave parce que ki war a organiser élection yi ak les lobbies ak les sociétés civiles ak l'opposition bugguñ dem élection kon lii moo tax ma ne l'heure est grave ku war a organiser élection yi muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye buggul dem élection et son gouvernement soi-disant opposants yi fi nekk ànd ak moom société civile bugguñ dem élection les lobbies France Afrique bugguñ dem élection ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Diomaye lii moo tax ma ne l'heure est grave pour lan pour sàqal pexe Ousmane Sonko fii la Sénégal toll pour sàqal pexe Ousmane Sonko fii la réew mi toll d'abord pour sàqal pexe lii di parti bii di Pastef ak Ousmane Sonko loolu nag mooy fu ñu jëm mooy li gaay di xalaat mooy li gaay di waajal mooy li gaay bëgg a def mais nag amaguñ ci fit te ñemewuñ ko xam nga ni dina teg benn mbir bu ko def di xool ndax ñeme naa wala ndax ñemewuma ndax askan wi bàyyi na Sonko wala ndax askan wi bàyyiwul Sonko ñoom ci loolu lañ nekk ci ay calcul est-ce que l'askanu Sénégal le peuple Sénégal a lâché Sonko wala le peuple Sénégal bàyyiwul Sonko pour ñu def li ñu bëgg a def ci kaw Ousmane Sonko waaye nag Sonko waxu leen ko mais dinaa leen expliquer fan la leen ko Sonko waxee parce que il faut lire la personne de Sonko et c'est hyper important gars yi partagez le live s'il vous plaît tapotez et partagez le live s'il vous plaît léegi fi may tàmbalee mooy fu Sonko jeexalee fi may tàmbalee jàngat discours sortie bi Sonko dafa ne li ma mujjee wax président Diomaye li ma mujjee wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nga loolu tuuti na mais loolu mooy débat bi yépp te loolu moo ma ci gën a ñor bien vrai que bari na lu ci nekk ci biir guys on signale le live s'il vous plaît joxe leen cadeau cœur yi fu leen vous êtes 900 personnes sur le live partagez le live s'il vous plaît gars yi tapoté leen joxe leen cadeau cœur yi fu leen maa leen promettre tey live bu neex bëggoon naa yéen ñëpp ngeen joxe cadeau yi cœur yi ngeen partagé ko parce que li ma leen war a wax fa lañ jëm te da ngeen di wax que ne commando Baye waxoon nañu lii 1 an ci ginnaaw parce que je voyais commando Baye waxoon nañu lii 1 an ci ginnaaw bi may wax
de Paris à Dakar, de Maroc à Rabat. Comme triangle, bi ma leen yàgg wax bi ma leen wax le complot est acté de Rabat, Paris, Dakar. Combien de fois laa ko wax bi ma leen wax beaucoup de soi-disant activistes, influenceurs, presse, médias ont été achetés par ces lobbies yàgg naa leen ko wax bi ma leen di wax activistes yu bëri dañu leen di jënd ay médias ay télé yàgg naa leen ko wax bi ma leen di wax de Paris à Dakar le triangle le complot est bien acté yàgg naa leen ko wax bi ma leen di wax Diomaye du Sonko Sonko du Diomaye mais bi ma leen di wax aussi l'heure est grave kon amul lenn loo xamante ne waxuma leen ko fii ci lii am nii tey léegi daa lu grave lu doy waar loo xamante ne mu ngi war a xew Sénégal mais sénégalais yi comprendre wala sénégalais yi sentiruñ va violent bii di ñëw sénégalais yi comprendre ñoom day jékki-jékki yegg si rek ñu ne waaw lii moo nar a del Sénégal xam nga Sonko daa am lu mu tëj ci démb ci waxam ci mu wax mu ne li ma mujjee wax Diomaye c'est très important parti bi lu ma mujjee wax président Diomaye bu la gars yi pousse ba nga dal ci man doo ci am ndam loolu rek doyoon na émission te loolu fi nekk bu la gars yi pousse ba nga dal ci man doo ci am ndam lii la Sonko de bu ma lii laa mujjee wax son excellence président Diomaye pourtant gars yi ñoo pousse Diomaye mu dàq Sonko ñoo pousse Diomaye Sonko ne ca Daara Jolof am na lu ñuy waajal ak li xew loo xamante ne bu amee ñoom capable nañ dissoudre sax Pastef loolu yëpp ci gars yi koy pousse la pousse boobu bokk na cay justice bi nga xamante ne war nañ ko def ci ano martyr defuñ ko ñu ngi koy pousse réduction des comptes defuñ ko ñu ngi koy pousse et c'est hyper important ku luubal ay milliards ñu war laa jàpp suba nga am mandat liberté ay Tahirou Sarr ay Farba ay nangam ñoom ñëpp dara leeru ñu ngi pousse kon tous ces lobbies ces mafias qui sont derrière le chef suprême des armées le gardien de la constitution et cette société civile bi nga xamante ne Sonko tudd na ko dañ ma bañ ba xam nañ ne carrément dañ ma bañ comment gis nga Sonko le moment bi muy wax ne que xam naa ne man la ñu bañ ndeysaan j'avais des larmes aux yeux ndeysaan man bëgguñ ma soxlawuñ ma Sonko foofu il s'adressait aux lobbies occidentaux et aux lobbies France-Afrique xam na dañ ko bañ mais waxu leen entre guillemets lobby yi nga xamante ne tey ñooy dugal alal Sénégal lobby yi nga xamante ne ñooy dooleel góor jigéen ñi mais lobby yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw président Diomaye société civile bi ak opposition sénégalaise ñoom lay Sonko di wax dañ ko bañ ñooñu nag ñoo bëgg a déstabiliser Ousmane Sonko déstabiliser Sénégal lii Sonko mënu ko wax Ousmane partagez les lives s'il vous plaît gars yi tapotez partagez les lives s'il vous plaît on signale le live Néné Patriote merci gars yi partagez le live pare wu parce que maa leen dig tey jàngat décryptage analyse XL ci sortie discours Ousmane Sonko mu ne lépp dama ne Diomaye merci pour les cadeaux bu ñu la poussé nga dal ci sama kaw doo ci am ndam ñu taxaw foofu bu ñu la poussé nga dal ci sama kaw doo ci am ndam pousse ban dal ñaari camp moo taxaw soit mu tijjil ko dossier Ousmane wala mu jéem koo tere bokk ci élection yi kon élection du am réew mi day dugg ci kaw lii mooy ñàkk am ndam bi attention lii mooy pousse bi soit ñu ne ñu xëy rek ñu ne leen y a un dossier nangam temps teg ko ci table bi pour jéem a yàqal Sonko comme Macky Sall ni nga doon def tappalekat boobu triant boobu dem jëli Mame Mbaye Niang dem jëli Adji Sarr créé ñaari dossier pour jéem a yàqal kii aussi agenda bi suñu xel day ñaaw ci agenda boobu mu ñoom mën nañ ci nekk parce que 6 mooy 9 parce que Ousmane dem na benn leen ñëpp ñu nekkoon ci gouvernement Macky Sall tey ñoom la recruter ak ñi nekkoon ci biir Pastef ñu ko xam dëggantaan nekkoon seen biir ñoom ñoo delluwaat ànd ak moom xam nga di xeex ak ku la xam nag dafa jafe
lii mooy problème xam nga bu njëkk Macky sax amaana am na lu mu xamul ci Sonko mais cette fois-ci ñi def ak Sonko 10 ans fukki at ñi ànd ak Sonko fukki at traître xam nga fii l'heure est grave parce que ñi ànd ak Sonko 10 ans xam ko xam këram xam njabootam xam famem xam lan la Sonko gëm ak bëgg ñoom ñoo war Sonko dem ànd ak kulunaa yi pour trahir Sonko nag pour faagaagal Ousmane lii moo tax danger bi nekk fi ñi ko xam yàgg nekk ak moom nekkite ñoo ñëpp mosuñ ko yéene lu baax léegi ñooñu ñoo génn Pastef dem ànd ak kulunaa yi ko doon rey 2021 ñu ko doon sàqal pexe pour rey ko pour éliminer ko rey plus de 80 patriotes ñooñu tey ñoo taxaw encore faire face ak Sonko ñooñu lay waxal loolu moo tax mu ne Diomaye doo am ndam ci sama kaw te doo am ndam ci sama kaw loolu nag lan lay tekki mooy yéen askanu Sénégal attention xam nga Sonko am na loo xamante ne mënu leen ko waxam parce que du taxaw ne yéen askanu Sénégal jàppale leen ma ñu ngi may waaj a créer yéen askanu Sénégal jàppale leen ma ñu ngi may waaj a complot Sonko du leen ko wax parce que bu waxee mën nañ lay Sonko def appel à l'insurrection patati patata wala ñu ngi waaj a créer dossier mais junju doy na borom xel léegi Sonko nag dale naa bëgg a wax yéen est-ce que yéen Sonko jaral na leen pour Sénégal te gu ci jubal jubanti wala ndax Sonko jaral leen lii mooy li ngeen war a comprendre yéen patriotes ndax défendre bi ngeen doon défendre Sonko 2021 2022 2023 est-ce que tey ñii bu ñu paree pour sàqal Ousmane Sonko pexe ndax da ngeen di taxaw résister woote la résistance ndax pare ngeen ci loolu Ousmane lii la bëgg lii la leen wax yéen lii la bëgg ngeen dégg yéen fii lay waxe gi yéen pour ngeen comprendre wax ju yegg dof moo ko moom est-ce que yéen gars yi partagez leen ma live s'il vous plaît xam nga waxoon naa fii janvier 2024 2025 ma ne bu ngeen gisee defuñ justice à nos martyrs parce que bugguñ dañuy naan politique jaral la tuma wàcc jaral la tuma xeex parce que am nañu dee ñoo xam ne kenn attewu leen ma ne leen duñu mës a atte ñii parce que c'est le système qui est là pour faire décourager les gens pour faire dire les gens politiciens jarta xeexal gis ngeen am nañu dee kenn attewu leen kenn nangam kon nag ñii bu ñu naree faagaagal Sonko kon jaratul ngeen di dee wala di wàcc wala di nangam stratégie de politique parce que politique dafa am 3 critères 4 l'art de manipuler l'art de déstabiliser l'art de communiquer mais l'art de démoraliser les troupes yéen patriotes yi dañ leen bëgg ngeen décourager envers Sonko ngeen tayal ngeen sox ngeen ne lii daal jaru ko garaaw libéré nañ gars yi sàccoon ay milliards atte wuñ justice à nos martyrs lépp dafa bokk seen plan kon yéen patriotes yi ndax da ngeen di décourager wala ndax da du leen décourager ndax Sénégal jaral na leen wala ndax da ngeen di toog seetaan Sonko ñu koy faagaagal bëccëgu ndar kam lobby di ko jaxase di ko tere bokk di ko faagaagal di ko créer ay dossier ngeen taxaw ne sama yoon nekku ci Sonko loo yéen lay waxal ci loolu première réaction lii ngeen war a comprendre ci loolu Sonko di leen annoncé couleur yi war a ñëw à l'avenir li ngeen war a comprendre à l'avenir lu ne mën naa xew loolu moo tax Sonko ne ci dernière sortie bi lan la wax li ma mujjee wax ak président Diomaye bu ñu la poussé nga dal ci sama kaw doo ci am ndam parce que Sonko yéen askan wi la yaakaar askan wi fi nekkoon 2021 2022 yéen la yaakaar yéen ay bouclier yéen ay protéger le projet yéen a koy sauver kon Sonko yéen lay waxal yéen askanu Sénégal lii moo tax mu ne ñi lay pousse nga dal ci sama kaw doo ci am ndam réew mi ñoo ko bokk c'est très important réew mi ñoo ko bokk mooy réew mi bu ñu ko taal réew mi ñoo ko bokk mooy gérer fale ma gérer fee réew mi ñoo ko bokk mooy mënuma imposer dara ci réew mi réew mi ñoo ko bokk mooy waruñoo taal réew mi lii la Sonko bëgg a wax ak yéen réew mi ñoo ko bokk man ak yow et c'est hyper important pour ngeen xam loolu kon donc yéen partagez les lives s'il vous plaît patriotes yi tapez et partagez les lives kon donc fii li ngeen fi war a comprendre en primo ngeen war koo xam Ousmane Sonko
ñëw na won na leen ne que ñii nii nekkuñ dara ci lu dul tàppale ak njuñ njaaj ak caaxaan transparence Sonko bu demee beneen leen avant ñuy def ay conseil des ministres ñaari yoon bind naa président pour ñu teg transparence président di ko rocc di ko teg fële di doxal li ma bëgg a doxal loolu Sonko bu demee bi di ko wax il n'a plus le choix bu amoon choix du ko wax dafa sës premier élément Sonko bu amoon choix dëggantaan du wax li nga xamante ne tey moo am Haut Conseil économique et social bi nga xamante ne Binta mécanicien door na fa 2 milliards rapport IGE inspection générale d'État tegu ci table bi Sonko doon ko wax le 8 novembre bu amoon choix du ko wax ci table mais il n'a plus le choix parce que xam na ne ñoom instant yi pare nañ pour faagaagal Ousmane Sonko ñoom dañoo pare pour faagaagal ko ba pare dooga nag pare pour jàpp datu élection est-ce que yéen patriote yi da ngeen di ànd ci loolu wala du ngeen ànd ci loolu est-ce que yéen da ngeen di seetaan ay comploteurs ay société civile ay lobby français ay sénégalais toog fii di tànn kuy bokk ak ku dul bokk kuy dem ak ku dul dem ragal kaso ragal ñu rey la ragal nangam nga toog di seetaan ay nit toog pour leur propre intérêt wala pour intérêt de la France wala pour protéger leurs propres intérêts seen i tool seen i suuf seen i hectares seen i biens seen i xaalis pour leurs propres intérêts yow ngay sénégalais nga juddoo Sénégal nga yoroo Sénégal nga ne lii sama yoon nekku ci est-ce que yow sénégalais yi Ousmane wax na la ndax jaral na la wala jaralu ko parce que Ousmane il a appelé Ousmane du wax ak yéen Ousmane dootul génne wax ak yéen dootul génn ne leen wàcc leen xeexal ma dootul génn ne leen live leen xeexal ma dootul génn ne leen dem leen ci plateau émission yi pour défendre ma Sonko du leen ko wax parce que góor la garmi la àgg na ak sénégalais yi fi nga xamante ne foofu la àgg ak sénégalais yi léegi nag à bon entendeur salaamaaleykum ndax sénégalais jar naa xeexal wala ndax jarta xeexal ndax sénégalais war nga koo woo ci transparence fu lu mu gën a neex ci interview Ousmane Sonko bi ngeen déglu manipulation bi benn émission bi nga xamante ne nekkatul jàkkaarloo ak Sonko la tudd xam nga am na loo xamante ne nekkatul jàkkaarloo bu nekkee ni da ngay def jàkkaarloo pour déstabiliser une personne jàkkaarloo pour yàqal une personne jàkkaarloo pour fenal une personne loolu ce n'est plus une émission ay émission plateau télé ku soxla ay nombre de vie foog nga teg Sonko sosal ko fenal ko saaga ko wax ko lu bon pour nga am ay nombre de vie waaye dëgg Ousmane Sonko li mu wax fii dafa leer mu ne leen fonds yi nga xamante ne primature da koo yàgg a joxe ay premier ministre yàgg fee nekk de 2018 ba 2019 2018 2 milliards 2019 2 milliards 2020 2021 2 milliards intervalle 2022 23 24 am na plus de 5 milliards waa dëgg-dëgg Ousmane Sonko ñëw ñu nettal ko 1 milliard 700 mais 2 milliards 3 milliards 4 milliards entre 2023 et 2025 5 milliards bu nekkee Sénégal ay nitu dëgg lañ wala askanu Sénégal ay nitu dëgg lañ mais askanu Sénégal nag dañoo bëri ay naafeq réew mi dañoo bëri ay naafeq parce que ñi muñ dëgg lan moo tax soxlawuñ demander audit pour jamono yi bi Macky Sall nekkee premier ministre Souleymane Ndéné nekk premier ministre Mimi Touré nekk premier ministre pour ñu def ay rapport ku nekk teg ay rapport am ne fan ngeen dugal ces fonds ñu enquête tëjji comme moom nu mu defee ay rapport bu nekkee dëgg lañu soxla te loolu lan moo ko gën a transparent c'est la première fois dans l'histoire laa gis un ancien PM toog ne fii ak fii laa dugal xaalis bi te loo xamante ne amul droit sax justifié parce que nu ko neex mënoon naa lekkee fonds yi taxaw publiquement ne fonds yi fii ak fii ak fii laa ko dugal ana Mimi Touré est-ce que tey jamono bu mu nekk premier ministre wax nañu fan la dugal fonds yi ana Macky Sall bu mu nekkee premier ministre si Ablaye Wade est-ce que wax nañu fonds yi ñu ko nattal fan la ko dugal est-ce que mës naa def rapport exercice ana Amadou Ba est-ce que mës naa toog ne rapport fii ak fii te problème Amadou Ba ak Macky Sall mbiru xaalis la te ba léegi amul kenn ku convoqué Amadou Ba la ko nan la gérer ministre des finances lan la gérer bu mu nekkee premier ministre et cetera lii moo lay wane Sénégal réew la bu bëri ay naafeq booy wër dëggantaan réew mu bëri ay naafeq am ay cogg ay suq ay nit ñuy juutu ñëwal gaal seen
nit ñoo xamante ne bëgguñ dëgg parce que bu nekkee dëgg rek lañ soxla Ousmane def na rapport mais si yenn société civile bi demandé leen tous ces anciens PM ñu def rapport mais parce que Sénégal mooy réew mu am ay naafeq da nga leen di may ñu juutu da nga leen di may xaalis di leen sëdd ay journaliste di la juutul nga leen di ceebal ay chroniqueur di juutu nga leen di ceebal xam nga góor jigéen ñi ñoo fës ñu leen di jàpp mais vrai góor jigéen yaa ngi ci plateau télévision yi góor jigéen yi gars yi di jàpp nii ñoo fës le mais vrai góor jigéen yi mooy góor guy toog di fenal sa moromu góor loolu mooy vrai góor jigéen peut-être góor jigéen yi gendarmerie di jàpp nii ñoo fës mais vrai góor jigéen dëggantaan mooy góor gi nga xamante ne waroon ngaa dem job nga toog ci plateau télé di fenal sa moromu góor yàlla loolu kooku romb na nekk góor jigéen vrai góor jigéen mooy un chroniqueur les soi-disant chroniqueurs yu toog ci ay plateau télé matin midi soir di fenal seen moromu góor yàlla di juutu pour ay anciens ministres di leen jox xaalis ngeen di fen toog ci ay plateau télé di fen matin midi soir ñoo ñooy les vrais góor jigéen vrai góor jigéen mooy góor gi nga xamante ne sa moromu góor fight na taxaw na toog na ne man damaa soxla Sénégal Ousmane Sonko taxaw résister jàkkaarloog Macky Sall ne man bëgg naa diriger ce pays yow bëggoo diriger Sénégal mais bëgg ngaa nekk coow bëggoo nekk président wala député wala DG mais bëgg ngaa nekk suq di mar ay tat ñu lay financer xaalis ngay fen nga nekk activiste ngay fen nga nekk chroniqueur ngay fen nga nekk journaliste ngay fen ngay coggu système bi di la jëndal nga koy maral mu lay financer ngay toog ci ay plateau télé rajo tu n'as aucune ambition ngay jël argent sale di ko dundalee sa njaboot loolu mooy ay vrai góor jigéen kon les vrais góor jigéen gendarmerie jàppagu leen police jàppagu leen les vrais góor jigéen ñu ngi ci plateau télévision yi te on les connaît les vrais góor jigéen ñu ngi ci activistes yi ñu ngi ci chroniqueurs yi te on les connaît vrais góor jigéen yi dëggantaan tegaguñ leen loxo ñu ngi fii di wër xam nga neexul bi Sonko toogee dëggantaan ne leen man dama am ambition diriger Sénégal dama am ambition jiite yow amoo ambition pour diriger Sénégal yow amoo ambition pour nekk député yow amoo ambition pour nekk DG yow amoo ambition pour nekk maire mais am nga ambition pour juutu ñu lay ceebal ngay fenal ay gor loolu lan moo ko gën a bon ci kaw suuf yow amoo ambition pour doon dara mais am nga ambition pour dem Qatar ñu lay invité Qatar di la may xaalis pour ngay attaquer Sonko ñu lay invité Qatar wala Arabie Saoudite di la financer pour ngay saaga sa moromu góor yàlla dina aucune ambition yow am nga ambition pour juutu ñu lay financer ngay xas Sonko di ko wax lu bon toog plateau télé def spécial émission di saaga benn sénégalais toute une émission toog plateau télé spécial pour une seule personne kii di xas kii di saaga kii di nangam te kooku ndeyam dafa liggéey baayam dafa liggéey mais yéen seen ndey seen baay liggéeyul seen ndey ak seen baay lu mu liggéey mooy ngeen di cogg di mar ñu leen di fay xaalis mais Ousmane ndeyam ak baayam dafa liggéey mu nekk góor yàlla jàkkaarloo ak Macky Sall am ambition pour diriger Sénégal yéen ambition bu ngeen am mooy saaga Sonko xas Sonko fenal Sonko yàq deru Sonko kon yéen war nañ xool est-ce que bokku leen ci góor jigéen yi gendarmerie Kër Massar di jàpp lan moo leen wutalee ak góor jigéen yi sant gendarmerie Kër Massar di jàpp lan c'est soi-disant chroniqueur wala journaliste lan moo leen wutalee góor jigéen yi ñu jàpp ca Kaolack lan moo leen wutalee góor jigéen yi ñu jàpp ca Kër Massar c'est soi-disant chroniqueur ay journaliste lan moo leen wutalee ak xeetu góor jigéen ñooñu ñu jur la nga nekk nit nga war a nekk leader nga choisir juutu ñu lay fay xaalis ngay saaga sa moromu góor nga war a bokk ci ñu war a diriger Sénégal nga ne yow déedéet yow da ngay toog di xas di saaga comme jigéen di xaste di saaga comme jigéen Ousmane Sonko taxaw ne leen ñooñu di moo leen tontu du mën ak yéen xoolal niveau bi Sonko taxaw du mën ak yéen même ñun ñi nga xamante ne sax ñooy topp Sonko jomb nañ di mar jomb nañu loolu man commando rus naa di cogg politicien sama deret rus na di cogg politicien pourtant en l'an 2023-24 Macky Sall plus de 50 de millions la ma tegal man pour ma ànd ak Macky Sall sama famille xam nañ waa Kaolack xam nañ samay mbokk xam nañ mais sama deret moo rus a cogg mais yéen seen deret ay cogg ngeen te deretu Sonko du cogg kenn deretu patriote du cogg kenn mais yëpp cogg yi nekk Sénégal nag mu neex mu naqari Sonko dina diriger réew mi
yéen Sonko yi ànd ak ki nga xamante ne tey moom ngeen di préparer pour foog ne que mën ngeen faagaagal Sonko mu neex mu naqari dinañ leen xamal réew mi du seen réewu baay du seen réewu ndey dafa war a leer parce que dañoo àgg ak yéen terminus la ñu àgg ak yéen point final la ñu àgg ak yéen cooki fin la ñu àgg ak yéen dinañ leen woon réew mi ay woddukat dañ ko diriger dinañ leen woon réew mi Ousmane Sonko mooy ki ko moom te àgg nañ ak yéen terminus lii bokk na ci lu tax Sonko génn wax ak yéen patriotes yi ngeen nekk en alerte maximale tous les patriotes nekk leen en alerte maximale ngeen taxaw xool leen nag te dinañ leen xamal réew mi moomu leen ko c'est pas à vous de choisir kan mooy dem ak kan moo dul dem kan mooy jàll ak kan moo dul jàll kan ngeen di baare ak kan ngeen dul baare Sénégal ngeen nekk ñu nekk Sénégal te xamante nañ ak yéen àgg nañ ak yéen point final terminus cooki fan parce que tey le 17 août l'an 2026 lu ñu soxlaw rek mooy ngeen jàpp datu élection kese Ousmane Sonko xamal na leen ci biir waxam avant Guy Marius Sagna di def proposition de loi pour transparence bi am ci président am ci feneen moom Sonko ñaari yoon demandé na ko kii di président Diomaye mu lànk mu bañ kon Sonko ba léegi mu ngi ci agenda mais pourquoi médias yi dañ ko wax lan moo tax chroniqueurs yi dañ ko wax Sonko demandé na que ñu dem ci justice à nos martyrs gars yi bloqué ko ne kenn du atte xale yi dee mais Sonko bu nekkee président 2029 dinañ atte xale yi dee incha allahu rabbi mu yàgg mu néew mu toog mu taxaw dinañ atte les 80 à 86 personnes ñàkk seen bakkan parce que Sénégal ngeen nekk ñu nekk Sénégal te kenn mënta rëcc ci yéen te kenn du rëcc ci yéen ñëpp nag amul kenn ku mën a rëcc ci yéen on vous connaît on vous suit on vous observe pièce par pièce dinañ leen xamal que ne réew mi am na ay góor yàlla dinañ leen xamal réew mi am na ay góor yàlla dëggantaan parce que da ngeen a toog Sénégal ñu nekk Sénégal ñu nekkuñu États-Unis nekkuñu Canada Sénégal lañu toog ak yéen xam leen ngeen xam ni mais réew mi nag du ñu permettre désormais kenn di menacer Sonko du ñu permettre désormais kenn di jéem a déstabiliser Ousmane Sonko seen ndey moomu réew mi seen baay moomu réew mi ku ci am sa plateau télé nag boo toogee waxal lu la neex yow la concerné ku ci am sa plateau télé wala ñu lay dox ngay juutu di fenal Sonko matin midi soir assumer sa responsabilité ku munti doon na nga assumer parce que nag Ousmane Sonko sénégalais la comme tous les sénégalais sénégalais la comme tous les sénégalais ñi nga xamante ne nag dañuy jéem a teg ay complot pour élection bu mu am Sonko wax na ko de c'est soi-disant politiciens yu bëggul élection am c'est soi-disant société civile yu bëggul élection am prenez vos responsabilités c'est soi-disant comploteurs yu bëggul élection am prenez vos responsabilités il faut war a leer que chacun parmi nous jël responsabilité ci li war a xew à l'avenir ku nekk nag na fexe jël sa responsabilité réew élection boo koy doxal ñi war a wax nag bu leen neexee bu leen wax mais dina àgg foo xamante ne ku wax kenn du ko faaleeti ñi préféré mëqatene muut bañ a wax bés dina ñëw li nga mëqatene muut dem ko doo ko soxlawaat bu yeboo nag ku ñu jox alal ji ngay lekk jàppal ne alalu riba la argent sale képp ku ñu jox l'argent du contribuable sénégalais nga lekk ko nga toog nga bokk ci complot bu nar a am envers Sonko jëlal sa responsabilité pour l'avenir de ce pays ñun lu ñu soxla rek mooy ngeen jàpp datu élection yi ñëpp bokk ci élection réew mi tegu ci yoon mais leneen lu ngeen mën a def fii ci réew mi xam nañ leen xam ngeen ñu lu leer nañ lañ leen di wax parce que nag ndeyu kenn moomu réew mi sëriñu kenn moomu réew mi
bàyyi kenn moomu réew mi ñun sénégalais ñoo ko moom mu nekk un peuple un but une foi te ñëpp war a bokk ci élection yi jàpp leen datu élection yi dañoo àgg ak yéen nag terminus parce que sortie bi soo ko génn mooy avant dernière sortie bii balaa li war a am di am moo tax ñu waxee nii nag Ousmane Sonko génn na wax ñoom dinañ génnaat wax te ñu ngi leen di xaar ak pied ferme na parce que Sonko xam na lan moo tax mu génn mu wax parce que dañ koo bëgg a rey dañ koo bëgg a rendi li tax Sonko génn wax complot bi gis ngeen ni ñu koy dessiné ci plateau télé yi complot bi gis ngeen ni ñu koy taalee ci plateau télé yi complot bi gis ngeen ni ñuy accentuer le débat ci complot télé yi lekk na ay 12 millions 13 millions chaque jour lekk na 2 milliards lekk na 1 milliard Sonko bu génnul wax l'heure est vraiment grave parce que ñoom ils sont capables de tout kon ñi naan Sonko warul wax ci complot bi lañu bokk il a parfaitement raison pour mu alerter mu génn mu wax ak ñun ñi nga xamante ne ñoo ko porté man Commando Baye président mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora képp ku nekk ci sama mouvement nekkal alerte nga taxaw nga tàmbali ci Sonko nga yem ci Sonko bul saaga kenn bul dóor kenn mais taxawal kenn du ñu tànnal keneen kenn du teg leneen parce que nag Sénégal suñu Sénégal jàpp leen datu élection la ñu bëgg amul layama amatul masla niveau bi étape par étape la bu leen xas kenn bu leen saaga kenn mais lu ngeen soxla mooy nañ jàpp datu élection loolu kese la ñu soxla ak yéen te contrat boobu la ñu am ak yéen bu nekkee nag da ngeen di tàllal loxo ñu leen di financer ñuy financer ay télé ay chroniqueur ay journaliste ay marabout ay sëriñ pour rek suba bu dara xewee gars yi génn fii naan xale yi dal leen xale yi toog leen xale yi nangam sa waay que chacun prend ses responsabilités organiser leen élection yi la ñu soxla jàpp leen datu élection yi ci Sénégal am jàmm ak salaam bu ngeen bëggee Sénégal am jàmm ak salaam Pawlish sax bu bëggee bokk ci élection yi bàyyi leen ko mu bokk Ouzin Keita sax bu génnoon bëgg a bokk ci élection yi bàyyi leen ko mu bokk ci élection yi Pape Cheikh Diallo sax bu génnoon bëgg a bokk ci élection yi bàyyi leen ko mu bokk ci élection yi ba ngeen bëggee réew mi am jàmm ak salaam loolu mooy dëgg te ku leen ko waxul lii naafeq la koo mënti doon dëgg ci ku leen waxul na ñëpp bokk yëfu naafeq ngay def ci Sénégal ak koo mënti doon parce que bokk nga tey ci ñu war a déstabiliser ce pays te nag bugguñoo dellu ci 2021 bugguñoo dellu ci 2021 bugguñoo dellu ci 2021 bugguñoo dellu ci 2022 bugguñoo dellu ci 2023 mais bugguñoo dellu ci ay complot yu fi rey ay bakkat bugguñ cee dellu kon Sonko nag leeral na wax ji Sonko leeral na wax ji fonds politique fonds yi nga xamante ne am na ci gouvernement bi Mimi Touré nekkee premier ministre ana waa société civile fonds yi nga xamante ne bi Macky Sall nekkee premier ministre ana waa société civile lan moo tax Macky leeralu fonds yi nga xamante ne bu Souleymane Ndéné nekkee société civile ana waa société civile fonds yi nga xamante ne bu Amadou Ba nekkee fii premier ministre ana waa société civile Amadou Ba nañuy wax fonds yi fan la ko dugal ban rapport la def xam nga naa fekk dëggantaan weesuwul tous ces gens yi nekk des anciens premiers ministres amoon ay fonds spéciaux ay fonds secrets amul kenn koo xamante ne yow société civile nga nekk nga taxaw nga ne ñooñu defar rapport nga ne way yaay Sonko kaay defal ñu rapport tey ñu dàq Sonko nga ne Sonko dañ ko war a est-ce que Macky Sall bu ñu ko dàqee taxaw ngeen ne Macky Sall dañ ko def rapport Abdoulaye Wade bu mu dàqee Macky Sall est-ce que yéen naa fekk société civile c'est journaliste c'est chroniqueur bi Abdoulaye Wade dàqee Macky Sall est-ce que taxaw ngeen ne Macky na def rapport bi mu nekkee primature est-ce que Abdoulaye Wade taxawoon na ne Macky Sall du bokk ci élection yi parce que Abdoulaye Wade était un gentleman parce que Abdoulaye Wade était un démocrate parce que Abdoulaye Wade était un républicain Abdoulaye Wade dafa dàq Macky bàyyi Macky ñëw bokk gañe ko gis nga nekk leen ay gentleman nekk leen ay vrai gentleman comme Abdoulaye Wade nekk leen ay vrai républicain nekk góor jigéen weesu
nga taxaw ànd ak nit nga ne kii du bokk kii nañ ko créer cogg ay chroniqueur toog ci ay plateau télé des soi-disant journalistes toog ci ay plateau télé di sos bu ñu demee ba Sonko ni du ma porter plainte kenn regardez-moi ça parce que su ma porter plainte dañu leen di libérer xool leen loolu rek réew mi àgg na foo xamante ne saaga ndey Sonko léegi salaire la duulal Sonko di ko fenal ñu fay la salaire nga nekk chroniqueur toog ci ay plateau télé rajo chaque jour ngay duulal Sonko di ko fenal ñu lay jox salaire Sonko dem ba àgg ne jaratul may porter plainte parce que ñi may sosal di ma fenal mais l'heure est vraiment grave est-ce qu'on peut continuer comme ça est-ce que vraiment réew mi mën naa continuer ay nit toog matin midi soir ñuy fen kenn du leen jàpp où est la police ana waa cyber ana waa DIC où est le procureur de la République deuxième personnalité de l'État nga toog ci plateau télé deuxième personnalité de l'État nga koy fenal où est le procureur de la République di ko sosal chaque jour plus de 13 millions 12 millions le procureur est là di déglu cyber est là di déglu division des investigations criminelles ñu ngi fi les magistrats ñëpp ngi déglu ñuy fenal Sonko parce que c'est lui qui dérange fii la réew mi ak après ñu ne Sénégal dina am jàmm ko bu demee ba Sonko taxaw ne c'est pas la peine may porter plainte ñi may fenal en 3 mois 6 mois nga ne Sonko lekk na plus de 2 milliards rek xoolal ma loolu rek xoolal ma loolu rek te de 2023 2024 5 milliards la ñu natal gaay 5 milliards PM bi toogoon fii en avant société civile tous les anciens PM ay 2 milliards Sonko dem bi génn ne waa conseil économique et social Binta mécanicien door na fa 2 milliards te inspection générale d'État moo def enquête te tey Binta mécanicien moo fi nekk di saaga Sonko est-ce que réew mi dina est-ce que Sénégal on est dans un pays sérieux Binta mécanicien door 2 milliards taxaw di attaquer Ousmane Sonko ana justice ana justice ana justice ana justice sénégalaise où est la justice sénégalaise est-ce que réellement on est dans un état sérieux inspection générale d'État def benn audit benn rapport sur un citoyen sénégalais bi door argent du sénégalais plus de 2 milliards citoyen boobu toog di wax lu ko nekk kenn jàpp ko léegi ñëpp singili Ousmane Sonko pour les intérêts de la France ngeen bëgg a éliminer Ousmane Sonko pour faire plaisir Macron ngeen bëgg a éliminer Ousmane Sonko pour faire plaisir les banques mondiales FMI ngeen bëgg a saagaagal Ousmane Sonko pour les intérêts des occidentaux des pays européens dañu ko nangu wallaay duñu ko nangu te da ngeen di jaar ci suñuy néew pour jot ci Ousmane Sonko wallaay lesim pour ngeen faagaagal Ousmane Sonko da ngeen di jaar ci ay milliers de cadavres sénégalais barke rasulillah ak ci weeru gàmmu gi te li amoon 2021 wallaay lesim lu ko raw dina amaat su ngeen naree faagaagal Ousmane Sonko barke la ilaha illallah parce que pare nañ réew mi du ñu bàyyi occidentaux yi di ko diriger réew mi du ñu bàyyi France di ci teg loxoom réew mi du ñu bàyyi Macron di ko diriger réew mi du ñu bàyyi les intérêts des pays européens di ko diriger nous sommes des Sénégalais et nous sommes fiers d'être des Sénégalais nous sommes les talibés de Serigne Touba de Baye Niass de Limamou Laye nous sommes les talibés de Cheikh Tidiane mais nous sommes les talibés de Imam Aliou Badara Ndao et de Cheikh Mouhidine Samba Diallo jamais kenn du laal Ousmane Sonko billahi wallahi taalahi musuma live ni mais dañoo àgg terminus ak yéen dañoo àgg ak yéen terminus point final la ñu àgg ak yéen point final la ñu àgg ak yéen ne touche pas à Ousmane Sonko tàmbali ci Sonko yem ci moom ne touche pas à Ousmane Sonko dama leen di wax lu leer na ñaar ñun ñëpp pare ay junniy commando Baye pare nañ ay junniy patriote pare nañ organiser leen élection yi ci jàmm ak salaam Sénégal am jàmm ak salaam jàpp leen datu élection yi ngeen organiser ko réew mi dal am jàmm ak salaam mais complot bi amoon 2021 22 23 complot du fi amaat ci réew mi dafa war a leer ak yéen dafa war a leer ak képp kuy comploteur ak képp kuy tàppalekat foo mënti doon barke borom Touba barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass de Touba à Tamba
de Tamba à Kidira, de Kidira à Fongolembi, de Fongolembi à Kédougou. Tous les patriotes sont en alerte maximale de l'enhor, de l'endeglu, de l'observer. De capitale Dakar be Tambacounda, organiser les élections et les lois. Ku leen waxul loolu waxu leen dëkk jàpp leen datu élection yi bureau yi ngeen toog waxtaan yi ngeen toog plateau télé nangam c'est pas le temps heure bi xam nga lan la ngeen jàpp datu élection ay sëtu Maba Jaxu Ba ñoo fi toog mooy ñun Maba Jaxu Ba ay sëtam ñoo fi toog mooy ñun ay sëtu Cheikh Mouhidine Samba Diallo ñoo fi toog mooy ñun ay sëtu Maam Borom Touba ñoo fi toog ay sëtu Baye Niass ñeneen ak ñeneen ay nitu dëgg ñoo xamante ne soxlawuñ dara te ragaluñu am dem leen ngeen laaj Macky Sall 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 ñaata yoon la ñu dugal prison ñaata la rey ñaata la tëj mais ba tey dañoo taxaw wax ko ne organiser élection yi te daw na génn Sénégal te ñëpp ñi nga xamante ne tey bokkoon nañ ci ces sales boulot de Macky Sall rëccu nañ ko ñëpp ñi Macky Sall doon dugal ci sales boulot yi ñii dee nañ ñii faatu nañ ñii gàddaayu nañ lan moo ko fi jar Macky mi leen dugaloon ci sales boulot bi fu mu ne jël na ndaare ca secrétaire général ONU dem ba le résultat yi bu ñuy génn Macky Sall moo jël ndaare lan moo ko fi jar Macky Sall ONU ndaare dernier sondage yi fu mu ne jël na ndaare ñëpp ñoo raw Macky Sall parce que deret ju mu tuur Sénégal deret ju mu tuur moo tax tey ONU Macky Sall moo jël ndaare te fii laa leen waxoon barke rasulillah yi Macky Sall du gañe ONU waxoon naa leen ko fi parce que deret dafa fort te Macky dafa tuur deret ci réew mi tëj ay nit toroxal ay gor ñaata sëriñ ay imam Aliou Badara Ndaw ay Sidi Lamine Niass j'en passe ay martyr ay xale ngir lan ngir intérêt gouvernement mais tey Macky il le regrette mënatul ñëw Sénégal njabootam mënul ñëw Sénégal mënatul dox Sénégal am na fi ay kër ay BM mënatul ñëw Sénégal Macky mënatul ñëw màggal Sénégal mënatul ñëw gàmmu Sénégal mënatul dara lu ko waral loolu lan moo ko fi jar te pourtant Ablaye Wade tey lu ko neex mu ñëw Sénégal Abdou Diouf bu ko neexee mu ñëw Sénégal Ablaye Wade bu ko neexee suba mu ñëw Sénégal Karim Wade bu ko neexee suba mu ñëw Sénégal mais doomu Macky Sall Amadou Sall tey mënut a daagu biir Sénégal parce que baayam daa am lu mu fi def mais Karim Wade mën na daagu Sénégal kon donc bu ñu la dénkee réew maara bu ay sëriñ yu doon wax Macky Sall jàppal tëjal reyal te ñoom ñëpp a tëj seen làmbe ana ñu tey mais tey ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko wax na ko Diomaye lan la mujjee wax démb ci Diomaye ñi lay puus nga dal ci sama kaw doo ci am ndam Sonko wax na ko démb ñi lay puus nga dal ci sama kaw doo ci am ndam te loolu Sonko wax mooy dëgg képp ku bëgg a faagaagal Sonko doo am ndam billaahi wallaahi taalaay képp ku bëgg a faagaagal Sonko doo am ndam te démb Sonko wax na ko réew mi ñoo ko bokk mooy président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko nee na ko réew mi ñoo ko bokk nañu amante respecté ma respecté la mais ñi lay puus nga dal ci sama kaw doo ci am ndam te loolu Sonko wax dëggantaan la amul kenn kuy am ndam ci comploter Ousmane Sonko ci Sénégal gi kenn du ci am ndam ci comploter Ousmane Sonko ci Sénégal gi kon nag organiser leen élection yi jàpp leen datu élection yi yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg dëkk nekk ay société civile nekk opposition mais laaj leen audit des fonds bi Macky Sall nekkee premier ministre de 2019 à 2024 bi Mimi Touré nekkee premier ministre ñaata milliards lañ ko nattal pile 2 milliards Sonko wax na ko Macky Sall 2 milliards Amadou Ba ñaata milliards de 2 milliards 3 milliards dem na ba 5 milliards mais yéen ñi nekkoon premier ministre bi tous les anciens premiers ministres au Sénégal yéen ñi nga xamante ne vous êtes des gens de la société civile opposition sénégalaise mais demandez leen audit mais parce que nekku leen ay nitu dëgg Sénégal malheureux dañoo rafle ay 100% ñoo xamante ne dañu taxaw di wax dëgg parce que ñu ci gën a bëri
seen poste seen intérêt moo leen ñor kese képp donc koo ci fay mu juutu tey su ma soxla woon am ay chroniqueurs yu bëri dama leen di feere ñu juutu moo tax ma ne gendarmerie Kër Massar ak gendarmerie bu Kaolack war na dugg ci ay plateau télé parce que vrai góor jigéen ñi mooy des soi-disant chroniqueurs wala journalistes yu juutu di fenal moo seen moromu góor Ousmane Sonko seen nawle la nekk jantal mais nekk góor yàlla mu am ndey am baay yéen ngeen am ndey am baay yéen ngeen préféré juutu ñu leen di jox xaalis ngeen di saaga ndayu Ousmane Sonko préféré diriger Sénégal yéen ngeen préféré nekk ay góor jigéen ñu leen di fay ngeen koy saaga kon kooku kan moo gën ci yéen ñaar kii dafa préféré pour jiite Sénégal kii préféré fay ñu koy jox xaalis mu nekk caga chroniqueur caga ñu koy fay muy saaga kale alors que góor yàlla bële moom xoolu ci ginnaaw ci kanam lay xool pour diriger Sénégal kooku kan mooy góor yàlla ci ñaar ñooñu attends descendez yéen yi soxor la ko en fait bu Sonko demee bene dañ maa bañ bëgguñ ma non attends man degré de haine bi Sénégalais yi am moo ma jaaxal degré mbañeel bi ci koy Sénégalais yi am moo ma jaaxal nan la nit bëggee mën a bëggee Serigne Touba bàyyi ña soxor iñaan di fen matin midi soir nga ne yow Serigne Touba moo jeex sa xol foog toog ci ay plateau télé yaa ngi sos di fen nga ne Cheikhou Tidiane moo jeex sa xol Baye Niass moo jeex sa xol nga dàq fen nga dàq juutu nga dàq lekk l'argent di sal mënumaa comprendre loolu man en fait nan la nit mën a bëggee Serigne Touba Baye Niass Cheikhou Tidiane nga toog ci plateau télé ngay chroniquer chaque jour yaa ngi fenal sa moromu góor yàlla chaque jour yaa ngi sosal sa moromu góor yàlla alors que yow sa moromu góor yàlla boobu ngay sosal boobu ngay fenal kooku il aspire nekk na depuis inspecteur des impôts et domaines lekkul alalu Sénégal jàng na dugg école bu gën a am doole muy ENAM génn nekk major ci promotion jaar inspecteur des impôts et domaines gérer ay milliards yow jamono jooju certificat sax BFM sax amoo ko loo yëkkati ay fen la jëlal 500 ku la ci dàq fen may ko 200 000 wala 500 000 kon yéen de xam naa 2022 23 bu leen Macky Sall woowoon jox leen ay passeport jox leen ay 50 millions jox leen xaalis kon da ngeen àndal Macky Sall tee ma garda bi fukki fan ak ñaar tegal ma Macky Sall yóbbu ma kaso ñu proposé ma plus de 50 millions pour ma ànd ak Macky Sall biir prison Macky 50 millions man commando baay def fukki fan ak ñaar commissariat central bu Kaolack ñu génnee ma biir hôpital Kaolack réanimation tegal ma ci table pour ma ànd ak Macky Sall pour ma bokk ak Macky Sall ma taxaw ma ne leen soxlawu ma dërëw Macky Sall du ma ànd ak lâche du ma ànd ak traître du ma ànd ak triant góor yàlla yooyu la ñu soxla ci yéen nekk leen ay góor yàlla gëm leen seen bopp soyez fiers de vous lan ngeen di tiit lan ngeen di daw di daanu ay setu Serigne Touba ay setu Baye ay setu Limamou Laye ay setu Cheikh Anta Diop ay setu Valdiodio Ndiaye ay setu Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf gore leen ana ngore ana dignité bu sénégalais amoon ana l'élégance bu sénégalais amoon ana ngor mais tey regarde-moi les réseaux sociaux c'est soi-disant activiste c'est soi-disant chroniqueur c'est soi-disant journaliste ku ci dàq fen nga ne kii la koo ci may 100 000 sax wéew 50 000 mu taxaw taal live wala dem ci plateau télé Sonko nii nekk leen ay nit nekk leen ay nit gëm leen seen bopp politique bi du alal du xaalis jaamu yàlla la politique bii ñuy def du alal du xaalis jaamu yàlla la politique bi Sonko dafa ñëw changer ko pour mu nekk jaamu yàlla
politique bii nii jaamu yàlla la désormais ay toog di fen jaaxaan di fen jeex na mooy ñun ñooy ndaw ñi ñëw war a changer politique Sénégal ñun ñooy ndaw yi war a ñëw jubal Sénégalais yi ñun ñooy ndaw yi war a ñëw teg àq bil xàq ñun ñooy la génération de jubal jubanti ñun ñooy la génération de la résistance mais ñun ñooy la génération de la vérité ñun ñooy la génération des boucliers du projet mais ñun ñooy la génération des porteurs de voix ñun ñooy la génération bi porté Sonko ca sommet pour mu diriger Sénégal mu neex mu naqari projet bi dina jàll parce que ay góor yàlla ñëw téye projet bi loolu foog ngeen xam ko d'abord parce que dafa jot ñu ne leen fin de la récréation jot na dafa jot ñu ne leen àgg nañ ak yéen terminus dafa jot ñu ne leen bis bi àgg na terminus ak yéen Sénégal day baax parce que ci xàq bi xàq la war a jaar réew Serigne Touba bi Baye Niass Limamou Laye sàcc xaalis du fi amati détournement du fi amati jubal kese moo fi tegoti ñu bàyyi leen ngeen def lu leen neex ci politique du fi amati teg dil caaxaan tappale fet sos du amati parce que am nañu mbooloo am nañu influence fu ngeen tegee leneen lu dul loolu ñu ñëw teg fa leneen lu dul loolu il faut lii foog ngeen xam ko d'abord kon donc Sonko bu ñëwee génn wax ak yéen parce que xam na ne ñii pare nañ pour jéem a taal Sénégal pour yàqal Sénégal te lii du am kon sortie bi Sonko def démb Sonko dafa ñëw pour alerter patriote yi te wax na leen ko Sonko tàggu na leen Sonko yëgal na leen Sonko xamal na leen que ñii parewul pour dem élection léegi nag su ngeen parewul pour dem élection ñu ngi leen di déglu ci li ngeen pare bëgg a organiser déggoo ma de su ngeen parewul pour organiser élection seen plan B ñu ngi xaar lan moo war a nekk seen plan B déggoo ma de et on vous écoute lu ngeen teg ñu teggi lu ngeen teg ñu tegal leen xatir bu gën a tàng jër nekkatuñ des années 81 nekkatuñ des années 84 nekkatuñ des années 90 nekkatuñ des années 98 nekkatuñ des années le dem on est à l'an 2025 il faut que ça soit très clair hein? On est dans le monde des réseaux on est dans le monde des réseaux lu ngeen di teg fu ngeen xalaatee fu ngeen defee réunion fu ngeen di complot seen groupe seen lépp dañu leen infiltrer toog di leen xam complot du fi jàll tàppale du fi jàll teg dil du fi jàll caaxaan du fi jàll ñoo leen ëpp fi junni yoon ñoo leen gën a bëgg Sénégal junni yoon te ñoo leen gën a pare junni yoon lii fu ngeen xam ko d'abord te ñoo leen gën a gëm yàlla lu leer laa leen di wax ñun ñoo leen gën a gëm yàlla junni yoon ñoo leen gën a nekk ay patriote bëgg Sénégal junni yoon te ñoo leen gën a pare junni yoon te yéen pare wu leen sax billaahi wallaahi pare wu leen bu ngeen organiser woon élection suba ci ngeen di xamee Sonko mooy borom réew mi déggoo ma de gars yi partagé leen laaj s'il vous plaît réew mi Ousmane mooy ki ko moom bindal leen ma ci commentaire yi réew mi Ousmane Sonko mooy ki ko moom ku mu naqari nga quitté live bi Ousmane Sonko mooy borom réew mi Ousmane Sonko mooy borom Sénégal jamono ji ndaw Sénégal Ousmane la ñu wax ku mu naqari nga génn Sénégal nga dem Mali Burkina Niger mais réew mi Ousmane mooy ki ko moom déggoo ma de lii foog mu leer ci seen nopp yi ngeen war koo xam lu ñu leen di wax rek ngeen jàpp datu élection ngeen organiser ci ngeen di xam ne yenent bi Màkka la nekk mooy jàpp datu élection moom la ñu seq ak yéen leneen nag lu ngeen mën a teg ak li ngeen di waajal ak lu ngeen mën a organiser on vous observe on vous attend on vous écoute li amoon ci nguuru Macky Sall du amaat ci nguur kii de lu amoon ci nguuru Macky Sall du amaat xool benn leader ne du bokk jëli fale Adji Sarr teg rey ay xale jëli ay dossier teg lu amaat dee gi dina jeex ci Sénégal bëggatuñ gis benn bakkan rot ci Sénégal su ngeen bëggee am jàmm nag organiser leen élection yi ñëpp bokk ci élection yi lii lañu leen di woote réew mi am jàmm Sénégal am dal
Sénégal am jàmm ak salaam leneen nag lu fi waay indi lu fi waay indi waaj a teg tu vas le regretter wallahi lisi amut leneen Ousmane Sonko nag wax ju mu wax démb li ma ci gën a ñor gën ma ci intéressé mooy lan mooy li mu wax ne que gars yi partagé leen live s'il vous plaît def leen demande yi après ma jël leen ku ne ci yéen yéeg participer 2-3 minutes parce que tey live bi du yàgg tey live bi du gudd maximum de partage tabatale ngeen partager live maximum partager live bon signal live ma def leen demander après ma jël leen ku ci am question mooy poser aussi ñu tontu la partager live bu gaaw bu leen saag kenn bu leen xas kenn mais am ngeen droit nag résister am ngeen droit demander élection am ngeen droit protéger seen leader am ngeen droit ne touche pas à Ousmane Sonko am ngeen droit ne complote pas à Ousmane Sonko am ngeen droit ne tàmbali ci Sonko yem ci moom am ngeen droit nekk les boucliers de Ousmane Sonko léegi nag lu waay neex na def mais ñun ñu ngi taxaw ci balcon bi comme ni ko Sonko waxee di leen xool ñu ngi ci balcon bi di leen xool balcon bi la ñu taxawam woote jàmm balcon bi la ñu taxaw woote jàmm mais jàmm jooju nag ci kaw ngeen delloo ñu ko jàmm jooju ñu woote ci kaw ngeen delloo ñu la monnaie parce que jàmm nag ñaar ñoo koy dox jàmm benn nit du ko dox de benn nit kese mënta dox jàmm ñaar a ko dox Sonko nee na yéen ñëpp patriote yi taxaw leen ci balcon bi am ngeen ci plein droit ngeen taxaw ci balcon bi seetaan leen parce que réew mi yéen a ko moom yéen patriote yi yéenay borom réew mi Sénégal mooy réew moo xamante ne ñi ci bëgg dëgg amul benn premier ministre boo xamante ne nattaluñu la plus de 2 milliards ana 2 milliards yi ñu nattaloon Macky Sall bu mu nekkee premier ministre ana 2 milliards yi ñu nattaloon Aminata Touré bu mu nekkee premier ministre ana 4 milliards 5 milliards yi ñu nattaloon Amadou Ba bu mu nekkee premier ministre Boun Abdallah yàlla xare ajana ana milliards yi ñu ne ko nattaloon bu mu nekkee premier ministre Abdoulaye Daouda Diallo ana milliards yi ñu ko nattaloon bu mu nekkee premier ministre les anciens ministres yu fi jaaroon Idriss Seck ana milliards yi ñu ko nattaloon bu mu nekkee premier ministre léegi luy ndayu ñu léegi Ousmane Sonko yow nag milliards yu ñu la nattal da nga ñu koy delloo mel ni xaalis bi les soi-disant chroniqueurs xaalis bi seen xaalisu ndey la wala seen xaalisu baay la yéen les soi-disant chroniqueurs xaalis bu ñu nattal Ousmane Sonko xaalis bi seen xaalisu ndey la wala seen xaalisu baay la xaalis bu ñu nattaloon Macky Sall bu mu nekkee premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye Amadou Ba Idrissa Seck lan moo tax yéen waa société civile ces soi-disant chroniqueurs laaju leen xaalis boobu wala yéen ces soi-disant chroniqueurs yu toog ci ay plateau télé di fenal Sonko matin midi soir seen ndey moom Sénégal wala seen sëriñ moom Sénégal wala seen baay moom Sénégal wala yéen yéenay borom Sénégal ba taxaw ne léegi Ousmane Sonko lekk na alalu Sénégal mais attends mais taxaw ne Ousmane Sonko lekk na alalu Sénégal dossier yi Macky Sall waxoon maa ci teg sama conc lan moo tax taxawu leen réclamer tous les dossiers yi Macky Sall waxoon ne maa ci teg sama conc dossier pétrole contrat gaz tous les contrats yi nga xamante ne Macky Sall jaayoon na ko tubaab bi nasaraan si pourquoi les soi-disant chroniqueurs société civile taxawu leen demander le rapport de ces dossiers pourquoi taxawu leen wax pourquoi on a libéré Tahirou Sarr on a libéré Lat Diop on a libéré Farba pourquoi demandé wu leen lan moo tax justice libérer ces gens là est-ce que demandé ngeen lan moo tax ñu libérer tous ces milliardaires yi nga xamante ne ay rapport ñoo leen épinglé ay CENTIF ay OFNAC ay IGE est-ce que toog ngeen place demander pourquoi on a libéré Lat Diop pourquoi on a libéré Farba pourquoi on a libéré Tahirou Sarr pourquoi on a libéré Khadim Ba etc.
yéen est-ce que taxaw ngeen les soi-disant chroniqueurs ngeen toog ci ay plateau télé rajo ngeen demandé pourquoi pôle judiciaire financier libérer ces gens est-ce que taxaw ngeen demandé pôle judiciaire financier ñaata milliards la récupérer parce que ay naafeq dëggantaan ngeen leen lu dul naafeq nekku leen ko kon donc nag réew mi duñu permettre kenn ci yéen di dal ci le guide de la révolution récréation bi jeex na de récréation bi dafa jeex dinañu leen xamal ne que réew mi moomu leen ko te amu leen fit barke rasulillah amu leen fit li ci kanam rawul yi gën parce que yéen dañu leen di fay ngeen di wax te ñun kenn fay yéen dañu leen di fay ngeen di ut ay garde corps ay sécurité te ñun amuñ ay garde corps te ay millions doomu aadama lañ kon ñu xamal leen ñun ñooy Sénégal yéen da ngi leen di fay ngeen ut ay garde corps pour wax mais ñun kenn fayuñu te fu ne la ñuy dem ci Sénégal parce que ñun patriote yi ñoo moom Sénégal te dinañ leen xamal réew mi ñun ñooy borom waaw kuy dem ci yéen ci ay plateau télé rajo ay 10 000 garde corps ñoo lay toog parce que juboo parce que nekkoo ci dëgg nit boo nekkee ci dëgg ay kenn du la escorté ay chroniqueurs yi ñuy escorté ay journalistes yi ñuy escorté lan lu ko fi jar lan moo ko fi jar amul fenn fu ngeen mën a défilé ci Sénégal am jàmm ak salaam mais parce que nekku leen ci dëgg xam nga boo nekkee ci dëgg da ngay féex man de Magal Touba fu ne laa doon dugg Daara Jolof man commando baay fu ne laa dugg ci biir Daara Jolof fekk naa fa samay mbëkk pël ay Daara Jolof Linguère samay mbëkk pël yu doon ànd ak Macky Sall naan Macky Sall waaw Daara Jolof bi salmini mo kala indi mo yettode mum gokki kam kosam kaagam may nañ ma fa sax xar Daara Jolof xar lañ ma fa may te ñi ma may xar ay waa APR lañ xam nga c'est-à-dire ñun patriote yi c'est-à-dire lu ngeen war a comprendre ñun dañuy taxaw di live di attaquer Macky Sall live daa te militant Macky Sall yi ñoo ñuy bëgg ñun parce que militant Macky Sall yi xam nañ ñun duñu ay traître déggoo ma de gars yi ànd ak Macky Sall fekk commando baay biir Linguère di ko may xar commando baay biir Daara Jolof di ko may xar te lu ne laa yëkk Macky Sall sama mbokku pël yi nga xamante ne dañoo bëgg Macky ba jox man ñoo may bëggee diggi Linguère parce que ñun duñu ay traître parce que ñoom xam nañ ne ñun posture bu ñu nekk dëgg la ci ñun te yéen ñiy saaga Sonko du ngeen dem ci biir mbokku Sonko yi di saaga Sonko yéen ñiy saaga Sonko du ngeen génn taxaw ci biir mbokku Ousmane Sonko yi di saaga Sonko di xas Ousmane Sonko du ngeen dugg en profondeur di xas Ousmane Sonko ci ay plateau télé ngeen di toog ànd ak seen garde corps yi di saaga Ousmane Sonko ci ay plateau télé ngeen di taxaw naan Sonko nangam taan su ngeen paree ngeen woo seen 10 garde corps taw dugg ci oto booy mu doy te du ngeen génn fenn manifestation sax da ngeen di xool ndax garde corps yi ñëw nañ mais parce que nekku leen ay góor yàlla dëggantaan góor yàlla waroo saaga sa morom góor comme jigéen politique l'élégance politique mooy nga wax ak nit ak respect ak dignité mais nga taxaw di yàq góor quoi dem ba di tudd lu gën a bon ci góor ki nga ne diw lii la te loolu la yàlla gën a bañ ci kaw suuf nga jàkkaarloog sa moromu góor nga ne lii la nga ne def na nangam mais xoolal baat yu ñaaw yu teg ci kaw Ousmane Sonko rek nan la góor yàlla bu dee toogee jàkkaarloog borom góor yàlla di ko tuumal ay kaddu yu ñaaw ay baat yu ñaaw yow nga nekk góor ñu jur la ci diine l'islam nga fëgg sa dënn ne taalibe Cheikh nga wala taalibe Serigne Touba nga wala taalibe Baye nga dàq fen di fenal sa borom góor yàlla di ko sosal di ko fenal est-ce que ñii ay nit lañ est-ce que vraiment ces gens-là sont des personnes télé boo xool Sonko rek ku ci saagawul Sonko kenn du partage doo am nombre de vie tous les plateaux télévision saaga Sonko xas Sonko fenal Sonko lii mooy seen émission saaga Sonko mooy émission yi xas Sonko fenal Sonko tous les chroniqueurs la majeure partie ku ci saagawul ndey Sonko yaa ngi xas Sonko di fenal Sonko pour am nombre de vie Sonko ndeyama liggéey ak baayam yéen demande laaj leen seen papa yi seen yaay lan moo tax liggéey yéen ñiy saaga di xaste dem leen ngeen poser question seen ndey ak seen baay lan moo tax ngeen nekk ay chroniqueurs yi saaga di xaste wala ngeen nekk ay journalistes yi saaga di xaste ngeen demandé yaayu Sonko ak papam lan la liggéeyal Ousmane Sonko ba Sonko nekk parmi les meilleurs et ENAM Sonko dafa génn meilleur jaar impôt et domaine nekk maire de Ziguinchor génn nekk meilleur jaar assemblée nekk meilleur nekk premier ministre nekk meilleur joxoñ nit mu falu kun joxoñ nit mu falu dem leen ngeen laaj seen papa seen yaay lan moo tax mënu leen joxoñ nit mu falu dem leen ngeen laaj seen papa ak seen yaay lan moo tax amu leen maqaama joxoñ nit mu falu seen yaay dinañ leen expliquer jaar-jaaram des inspecteurs de impôts et domaines
lan moo tax mu leen amee seen qualification dem leen laaj seen papa ak seen yaay lan moo tax mu leen am diplôme BFEM ak certificat seen papa fan la nekkoon ak seen yaay bi ñun ñuy am ay diplôme universitaire dem leen laaj ko seen papa ak seen yaay fan la nekkoon ak seen papa ak lan moo tax yéen jàngaluñu leen école ba ngeen mën a am le diplôme le plus élémentaire mooy BFEM ak certificat lii mooy réponse bi gën a tuuti bu ñu leen am na diplôme universitaire le plus jeune laa leen di wax tiktoker Ousmane Sonko am na diplôme universitaire te ñun duñu ay tiktoker kon yaru leen ngeen xam ne réew mi ñoo ko bokk am na ñoo xamante ne waruñu xas nit ko en fait olof Njaay nee na xas di ni ñu koy waxee ci wolof sax ma wala mokk ci pël wari ɓe ngannduɗaa ɓe mbaawa xas neɗɗo sabu daa mumen e bah mumen ɗo niino ɓe jibinira jagaani jibinaaɗo e ciddeere on waawa xas jibinaaɗo nder juma te kewɓe maɓɓe ko jibinaaɓe nder jiddeere lii laa wax ci pël pël yi dégg lañ li may wax jibinaaɗo e jiddeere waawa xas yennu jibinaaɗo e nder juma te Ousmane Sonko nder juma jibinaa kamin koye jiddeere ɓe jibinaa lii foog ngeen xam lii ñu dégg pël xam nañ fi may waxe xasti du xaste xasti mënta xaste quoi en fait il faut arrêter bàyyi leen saaga yi en fait ku ci génn ne activiste la bàyyi naa wala chroniqueur la bàyyi naa wala nangam bàyyi naa Sonko toog Europe wala toog fii Sénégal commencé xas ñu lay envoyé ay Wave 100 000 200 000 ngeen defee ne lii mooy respect bi ngeen war a am il faut arrêter il faut arrêter ah def leen demande ma jël quelques patriotes quelques ci yéen wala may arrêté live bi ma jël quelques éléments et voilà ci analyse jàngat surtout Ousmane Sonko bi kese am gars yi tapatale ngeen partage live bi salaamaaleykum waaw réseau bi la da ngeen di partage da ngeen jàpp da ngeen partage on a un problème de réseau salaamaaleykum léegi bu ngeen ngeen di joxe ay cadeau ay cœur ay fleur ngeen partager maximum le live mu leen jël ma waaw ku ci kii aca papa Gueye ñëw Mano Baye waa aca papa Gueye ñëw aca vas-y di siyaare waa Palen bépp leen di siyaare di waaw lu mat a wax lépp wax nga ko barke Sëriñ Tuubaa dama kontaan ci yow waaw lépp wax nga ko dëgg la Mano Baye kontaan naa ci yow waxtaan wi rafet na xam ni li wax rek mooy dëgg Ousmane Sonko ñun ñoo ko war a protéger dëgg la ñu ko seqal xam nga ñu ko seqal réew mi dañ ko yàq ba pare waaw ñoom lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu lu ko raw maa ngi leen di bàyyi fi ma ndax bu dëgg la ma ni kontaan naa ci yow bu baax a baax Commando Baye jërëjëf jërëjëf lu mat a wax lépp wax nga ko jërëjëf gis nga ñi réew mi dina baax de li koy baaxal nag ñun population bi ci suñ loxo la nekk dëgg la waaw Ousmane Sonko ñun ñoo ko war a protéger dëgg la waaw dama xam ne réew moo xamante ni réew mi maanaam nafiq dafay yàgg a nekk te loolu lu mat a dindi la dëgg la Ousmane Sonko man dafa sonn barke rasulullahi sénégalais yi
ñun dañ ko amee làq dëgg la Ousmane Sonko dañ ko amee làq dëgg la jot a sonn lépp bëgg Sénégal moo ko waral waaye ñii fii ñu jëm nii yàlla xam na ni duñ ci am ndam waaw Ousmane Sonko mooy Sénégal. merci Pape Gueye maa ngi aw so Pape Gueye merci ah gars yi mu gàtt rek ku ne wax parce que demande yi. waaw commando. ku ne ci yéen na wax tuuti rek jox keneen aca basi. waaw commando maa ngi lay nuyu li nga wax am na solo trop nag léegi nag sénégalais yi moom fi ñu toll nii moom ku yeewul moom sax yow yaa xam parce que ñun dañoo bëgg changement man ay caisse noire yi ak ay caisse kii nu mu tudd sax caisse spéciaux ba ñu doon ko wax sama xol bi da doon jeex mais est-ce que dégg ngeen Sonko lu wax nee na diggante bi ñu ko fa woon assemblée nationale ci 5 ans yooyu noonu Macky Sall moom boobu premier ministre amul woon mais moom 5 milliards la nattaloon boppam 5 milliards muy dem présidence mais loolu est-ce que sénégalais ñi si man dama toog de est-ce que sénégalais xam nañ lan mooy si milliards ci boppam parce que dañoo foowee milliards ba fi mu toll nii milliards yi booy suñu nopp parce que bu njëkk ba million lañ doon wax léegi milliards la ñuy wax sénégalais yi nañu yeewu politiciens yi bi gis nga li xew Sénégal yi si ay comme fonds spéciaux yi nii su nekkoon ñu leen dëkk billahi dañuy génn def manifestation benn président bu tekkiwul dara yow yoroo sarampoonam nga ñëw ñu def la maanaam ñu teg la ba nga nekk ni tey ngay jël suñu xaalis di ko man après dafa ma metti sax sénégalais yi man bu ñu toogee naan ay dëkk bi dafa metti wala ay lii dañ ko yokk reetaan sax damay jàpp am na ñoo xam ne jaruñu sax xeexal mais yéen gis nga ñi alal gi kon daal ñoom ñoo nekk seen biir ñoom ñoo koy séddoo ñun sénégalais ñu nekk toog di seetaan ñun xamuñu si dara ñoom seen ay doom ak seen sët lii moo tax kay politicien bu wàcc premier ministre wala ministre depuis 1960 ba tey doo liggéey da ngay toog sa kër parce que yow milliard mën nga see dund ay at yow sa njaboot du jeex da ngay toog yow dong ak sa kër ngeen lekk seen xaalis mais man lii dafa metti sama xol ba pare may wax Khalifa Sall toog si télé bi naan ay ku nekkoon sa ndey wala sa baay mais imaginez yéen xaalis boobu noonu suñ ko génnoon tabax si ay hôpital est-ce que tey suñu médecins yi dinañ dem ay États-Unis wala ay Canada est-ce que suñu jàng bi ñi war a jàngale dinañ dem ay Guinée gii ñu leen di dem jël si seen université yi. donc wala de est-ce que xam nga ne jamono ji Sénégal ñun central est-ce que xam nga loolu gars yi dañoo nekk en grève instant problème xaalis parce que fay leen quoi ñu nekk ay milliards te loolu est-ce que boo ko fayoon doo ko fay ay médecin fay ko infirmier fay ko ça mi ngi ñëw le prix boo demee poto moo gën a tuuti sax am na hôpital yoo xam ne amul poto. ok mais man li xew Sénégal man ay 5 milliards ay 4 milliards est-ce que Sénégal taxaw di seetaan. ba pare li ma dégg mooy xam nga Sonko wax na lu am solo waxoon na Diomaye nañ salaire yi nañ ko wàññi yow jara na sax président ñu lay fay 60 millions nga bañ a am caisse noire parce que instant sénégalais dañ ne 4 millions baax na parce que am nga sa caisse noire comme ça ñun dañoo jàngale dañoo def suñu xel ne sàcc ba ñun xam nañ sax président bu toogee dafa war a sàcc ñu def loolu lu normal te loolu nekkul lu normal dëkk yëpp dañoo président day am salaire am nga yem si sa salaire nga liggéeyal sénégalais yi mais man Sénégal li fa am man musuma koo gis nit ñi di sàcc yor ay millions imagine léegi man li ma jaaxal mooy tey jii nan la ñuy yokkee xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon ba mu demee woon assemblée nationale lu am solo dafa ne su nekkee dañuy yokk njëkk yi ñun gouvernement am nañ toroxlu wàccee suñu maanaam suñuy bëgg-bëgg ñu wàññi voyage yi takk suñu biir waaw kay takk suñu biir léegi li ngeen waroon dem voyage ñu wàññi ko xaalis yooyu yëpp après agence yi ñu boole ko léegi noonu loolu yëpp ñu jël ko nag def ko si kii léegi ñun ñu wàññi suñu salaire su ko defee sénégalais sax ne kontaan nañu mais yéen wàññi woo leen seen salaire léegi président sax ñu ne léegi day jël si caisse noire bi di yokkal ay kii nii si seen nu mu tudd seen salaire la leen yokkal ndax ñu dem mën a politique man loolu ba mu ko déggee ñu ne ministre de la justice loolu la wax si commission yi man dama tiit ñu ne ministre de la justice nee na président si xaalis boobu lay jël nee na di yokkul ministre buy am 5 xam nga Cheikh Bara waxoon na fi am na ñoo xam ne 12 millions la ñuy fayeeku nit ñi gëmuñu ko te pourtant ministre bi loolu la wax ñoom ñoo ko commission de ñu ne ministre de la justice moo ne président day jël si caisse noire bi am ay ministres yoo xam ne da leen jël di leen ko yokkal mais lii fan la am ba pare man Sénégal dara bougé wu man si direction yi ni mu bariwee ak direction yi ni mu bariwee ministre yi te man gisuma kenn liggéey parce que Sénégal man dara bougé wu man gisuma dara lu bougé dara bougé wul politiciens yi amee nañ ak sénégalais yi de ñii billahi ak sénégalais yi buñ leen dalee man sama xol bi dafa jeex alal gi ñuy dégg ay milliards depuis 1960 ba tey di sàcc suñu alal sénégalais yi xamuñu alal di ñu gëmloo man ñi ma gën a métti sax mooy ñi nga xam ne conscient mais ñi nga xam ne dañu leen di may benn 10 000 ñu lekk ko léegi wala 20 000 ñoom ñoo gën a waye di parce que nit da ngay bëgg sa dara parce que tey c'est Sonko li muy woote mooy Sénégal bu baaxee pour ñun ñëpp la
mais bu benn côté bi ñoom ñoo nekk milliardaires yi ñoom ñoo séddoo suuf si béyoo ñoom ñoo ko moom mbuurkat ay benn nit di am ñaata téere te am na ñoo xam ne amuñu dara man loolu noonu laa mënul comprendre nga ne yow sénégalais nga ne patriote waxuma patriote pour passer nga ne patriote bëgg nga sa dëkk xanaa yow bëgg nga kër lépp ñu séddale ko ñëpp bokk ko mais benn classe ak bi même nag ñoom ñooy am seen alal ñoom ñooy séddoo suñu kër yëpp sàcc nañ ko. li ci gën a yéeme li Sonko wax cax ci constitution Sénégal ñoo ne bu nekkee dañoo lotiser Dakar nga am benn yoon kër amoo droit amaat kër tant que jëndoo léegi am na ñoo xamante ne benn yoon la ñu am kër ñenn ñi am plus de 10 kër y a des gens yoo xamante ne dañoo juddoo Dakar yaroo Dakar amuñ sax kër te nga gis koo xamante ne yow juddoo woo Dakar yaroo woo Dakar nga am plus de 10 terrain ñu jox la ay hectares yu ne léegi ay sénégalais toog sénégalais yi seen yoon nekku ci des chroniqueurs des journalistes ñoom duñ ci wax dara ci loolu. man xanaa xamoo ne yow xanaa xamoo ne xoolal commando gis nga ñi di militaires yi gendarmerie police ak jàngalekat yi ñiy liggéey ci santé gis nga ñooñu dañu nekk ay métiers yoo xam ne dafa sensible lañ leen war a teg di leen fay loo xam ne daf ko jar parce que ñooñu bu ñu fayeeku lu jar loolu tax ñoom ñu nekk ci tali bi imaginer yow ñu ne par exemple benn gendarme 300000 par exemple rek laa wax ñu doon 300000 la ngay fayeeku te yow 300000 boobu appartement bi nga jël Dakar 300000 nga ci war a fay léegi yow sa doom yow yaa ngi war a joxe dépasse 30 jours yaa ngi war a defar say jabar yi defar say doom fayal leen ñu jàng léegi kooku xaalis boobu fan la ko mën a jëlee ci corruption rek la ko mën a jëlee corruption rek la mën a jëlee xaalis boobu. léegi ñooñu sax agul 300000 ngay wax nag y a des gendarmes yoo xamante ne police yoo xamante ne amul sax 300000. mais man loolu laa dégg léegi ñooñu. gendarme yi ak police yi ñoo gën a yées salaire. garde pénitentiaire yi ñoo gën a yées salaire. sapeur pompier yi ñoo gën a yées salaire seen salaire sax am na yoo xamante ne salaire sax agul 200000 nga ne 300000. mais yow waa man xanaa ñooñu ñooñu noonu sax nga xam ne ñoom ñun parfois ñu jàpp gendarme bu kaas gendarme bu kaas salaire bi dàq la tëj la ci kaso bi. police bu kaas affaire bu salaire bi rajo la agent garde pénitentiaire bu wax affaire salaire bi dàq la fëgg la ci kaso bi. politiciens yi ñooy door ay milliards mais kenn mënu ci kaas. man de gëm naa ne am si ñoom ñu si bëree bëri am na ñu si baax am na ñu si baax am na ñu si ba mais gëm naa ne sax ñooñu noonu ñu si baax sax ñoo ëpp xanaa tey ñu Sonko sax li muy woote ñoom bu doxee ñun ñëpp dinañ si gis suñu bopp man dama jàpp ne Sénégal dañoo war a jàppale corps yooyu noonu ñuy am salaire yu baax ndax ñu mën a féex parce que gis nga sa ñooñu noonu bu ñu amul lu baax tey yaa ngi dem di jàngale nga ne xaaral ma pare dem def cours de soir xaaral ma dem école privée bi dem def lii nga nekk médecin de team di opérer nga ne xaaral ma gaawantu damaa war a dem clinique bi yooyu noonu yëpp si suñu dañuy foowee suñu dund moo tax su ma gisee politiciens yi bi gis nga man ñii laa gën a jépp sama adduna politiciens yi ñu jël suñu alal li di ko sàcc benn politicien tekki woo dara nga am ay milliards kontaan naa dégg nga maa ngi wàcc ba beneen yoon. ok merci awa kàddu yi rafet na am na solo mën ngeen naa yéeg a participer ku ne ci yéen balaa may arrêté live bi Bamba ñëwal Bamba Sonko ñëwal mu gaaw yeneen gars yi nekk ci suuf aussi ku ci yéeg participer wax ci sa xalaat ci sortie Ousmane Sonko bi seen xalaat seen point de vue ci sortie bi nga xamante ne dem Sonko def na ko Bamba Sonko rek ñëw vas-y Cheikh Sonko vas-y tijji sa micro Cheikh ñëwal tijji sa micro mel ni Bamba nekku fi de Touré tijji sa micro bu nekkee yaa ngi fi